yaa ngi dund yow doomi aadama bi si jamono joo xam ne bëri na ay jafe-jafe bëri na ay problème yi nag nekku ne yow yaa koy teg sa bopp. am na loo xam ne mën naa jógee si yàlla suñu borom mu teg la ko, am na loo xam ne itam loxo nit ñi ak làmmiñu nit ñi ak pexe nit ñi génn si yooyu nag comme doo ko mën a ràññalee yow am nga droit nga jóg sa bopp. ndax jafe-jafe yi ñuy faral di dégg nit ñi dañu ko wax bari na lool. da ngay dégg ko la woo téléphone wala mu yónnee la message ci WhatsApp ne la man kat dama am jafe-jafe nangam, moo xam jafe-jafe sëy, moo xam jafe-jafe diggante, moo xam jafe-jafe tukki, moo xam jafe-jafe am-am, moo xam jafe-jafe yaram. te dañoo toll ci jamono joo xam ne itam nit ki warul toog rek di xaar dala dal la nga doog a jug, ndaxte bu la dala dalee nga soog a jug ci moment boobu noonu ngay gën a sonni. ndax lépp loo am da nga ko ci def yàq ko ci te doo am résultat. koo dégg ne mën na rek da ngay dem ci moom. moo waral nag nit ki da ngay fagaru moo gën faju. am nga droit ci weer bi benn yoon nga di ci góorgóorlu di defar sa yaram. lépp loo xam ne bokk na ci nga bàyyi ko ci, lépp lu ci bokk na nga génnee ko ci. moo xam cat yi, moo xam làmmeñ yi, moo xam bët yi, moo xam def yi, moo xam xattal yu lay nit ñi di def wala yàqu-yàqu yu lay nit ñi di la ko yéene wala di la ko def. ndax ñaar moo am, yéene ak def. am na ñoo xam ne dañuy yéene di la ko ñaanal, am na ñoo xam ne dañuy dem di la yóbbu ci ay sëriñ wala di la bëgg a yàqal. te yooyu nag moo bëri ci jamono ji, moo tax kenn mënta dem. da ngay am commencement doo am fin. tey mu neex si boobu mu naqadi jugo ko daanu problème bu dem beneen ñëwaat. surtout sax lu jëm si wàllu diggante yi, sama jëkkër nii, sama jabar nii, ki may bëgganteel nangam, sëy bi tas na, dugg na fii génn na fii, yooyu ngay faral di dégg. te lu si gën a bëri nag mun naa ñàkk sago. moo waral da leen seetlu lu bëri, da leen seetlu, waxuma nag ay seetu làmbatu, da leen seetlu yu wér di xam seen mbir fan ngeen toll. seetlu nag bu mu nekk bu xaraam, na nekk nag istixaara. dégg nga loolu xaraamut, loolu lu baax la nga def istixaara sa bopp wala sa wàllu diggante wala yu jëmee noonu. moo tax nag tey ma ñëw comme nag dañoo faral di leen jox ay secret si YouTube bi Ben Makhtar l'officiel ak TikTok, Instagram, Facebook, partout si réseaux sociaux yi di leen jox ay secret. di leen koy may gratuitement. waaye nag tey dama ñëw tënkal leen ci photo bii ngeen gis nga xam ne dama ko def ci écran bi ngeen gis ko, nga xam ne day wax ci wàllu diggante yi, day wax ci wàllu tukki yi, day wax ci wàllu am-am yi, day wax ci wàllu kaaraange yi, day wax tam ci wàllu mucc ci làmmeñ, cat, bët ak def-def. day wax itam lu jëm ci wàllu am na benn jaaro boo xam ne dañ koy liggéey Mulku Suleymaan la. jaaro bi da lay dimbale, benn dana la xëccal indil la am-am, dana la yëkkati may la yokkute, dana la aar sàmm la, dana la may bayra. te loolu nit ñi bëgg nañ ko. moo waral nag tey ma ñëw di ci waxtaan ak yéen rek ci tënk bu gàtt di leen wax ne nit ki bul toog xaar ba lépp ñëw daanu sa kaw nga soog a jug. su boobaa jug bi day metti te mën nañ la nax, fu nekk nga dem fa, fu nekk nga dugg, fu nekk nga génn te dara du sotti. ñun nag mënuñ dara, ay jaamu yàlla yu xeebu leen. yàlla lépp lu am rek moom la neex, waaye nag dañuy wakkirlu ci moom. xam-xam yi nga xam ne yàgg nañ ko ut fu ne ci àddina bi, yàlla am lu ñu ci jot a xamal lu tuuti. kon moo tax tey ñu ñëw di ko bëgg a séddoo ak yéen. képp ku am jafe-jafe ak jafe-jafe boo mënti doon, problème boo mënti am, nga xam ne ñaan moo koy réglé, ñun am na lu ñu ci yàlla may, am na lu ñu ci yàlla dénk ci suñu oyof bopp di ñaan yàlla. képp koo xam ne sa aajo nar na faju, képp koo xam ne am nga ay bëgg-bëgg te mu nar a sotti, buñ ci déggantee incha allah rabi sa xol dana sedd, dana ci jëflante te itam li nga bëgg dana am te danañ ko teg itam suñu jub teg ko ci dëgg. kon maa ngi ñaan ci yàlla, yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu, numéro boobu moo ne ci écran bi 00221 76 605 63 19 am na WhatsApp. bu ñu déggantee ci kàttanu yàlla bépp jafe-jafe boo am rek boo ñu ko waxee dina ci dimbalante ak yow te duñu ci teg benn coono. kon mu ngi noonu tey lii laa ñëw ne dinaa ci ñëw waxtaan ko yéen. yàlla aar ñu sàmm ñu, defal diggante yi, neexal sëy yi. képp ku ut yàlla nga am, képp ku tukki yàlla na la yàlla may, képp ku ne ci jafe-jafe yàlla génnee la ci, ñi feebar yàlla wëral leen. kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.